أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen balu xaq te di leen bal xaq di leen ñaanal jàmm waaye itam di sàkku ci yéen ngeen ñaanal nu ko nuy ñaanit borom bi tabaraka wa taala mu defal na tawfiq wala nit defal ndimbal mbokki nu dikkaat ak yéen ci xadiisu bis bi mu di xadiisul yawm niki ni ko baaxoo di ànd ak yéen bis bu jot seen mbokk Cheikh Mbaye Seck di ko ànd ak yéen an ibni mas'udin radiyallahu anhu qaal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul naddara allahu imra'an sami'a minna shay'an فبلغه كما سمعه فرب مبلغ أوعى من سامع رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح ابن مسعود يالنا يالا دوليك ngërëm neena dégg na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne naddara allahu yalna yàlla dollee nataxal imra'an cam sa sami'a minna shay'an dégg na ci nun dara fa ballagahu te mu jot leew kama sami'a ni ki mu ko dégge mu ne fa rubba muballighin baraanakat ku ñu jot li awaa mu gën a dégg min saami'in wala mu gën a wattu te gën a sàmm min saami'in ci aji dégg bokk yi xadis bi ibn Mas'ud mu wax na dégg na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yonent bi di ñaanal koo xam ne dégg na ci moom dara bu mu ko déggee mu jot lee ko naka nga xam ne noonu la ko dégge woon jot li googee mu jot lee nee na baraanakat ku ñu jot li koo xam ne moom mooy gën a amuk wattu ak sàmm ci ka dégg xam ne la nga jot lee boo ko jot lee am na koo xam ne yow ni nga ko jot lee su ko déggee rek day gën a amuk wattu gën a amuk sàmm ba nga xam ne yow ma dégg sax amaana moom na muy jariñoo ak nam cay amee ak sàmm ak wot yow ma dégg mën nga koo bañ a amee kon bu boobaa la nga dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga ko jotle waaye itam na nga jotli na nga dégg la nga dégg xam ne bul jotli loo xam ne déggoo ko waaye la nga dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu néew mu bari nanga ko jotle nanga ko dégge woon ok da Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal ak xéewal ba nga xam ne loolee bu ko defee képp ko gis rek gis ne kii kat ku yàlla xéewaleel la muy naddarallahu imraan yàlla dolli ko ak nitax muy leeru kanam ngoo xam ne koo gis rek xam ne ku yàlla tawfiixal la ngir lan loolee nga xam ne dégg na ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jot lee ko itam na mu ko dégg ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yal na yàlla defal na tawfiix defal ndimbal in uridu al islam astata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh